asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi nuyu ñëpp kenn ku si nekk si turam ak santam di nuyu nag kilifa diine yi ak kilifa aada yi di ziyaare ñëpp bàyyiwuñu kenn. waaw tey nag dañoo ñëwoon di leen andil li nga xam ne mooy njëriñu fuftan mooy garab bu ñu wax garabu fuftan secret yi nga xam ne moo ci nekk di loo xam ne dafa laxasu si biir te yaatu bari lool. waaw yàlla nag xamal na ko ñenn ci ay jaamam foftan nag secret bari na bari boo xam ne duñ ko mën a faram-fàcce sax ci minute yu néew yi waaye dinañ ci wax lenn loo xam ne nii dina mën a jëriñ doomu aadama yi ñu mën koo jëriñoo ci kàttanu yàlla incha allah te yàlla tax foftan nag dafa nekk garab goo xam ne secret bi dafa am nuñ koy jëriñooyee mu nangu nga gis ko 100%. léegi nag képp koo xam ne da nga bëgg ko jëriñoo secret yi nga xam ne moo nekk ci garabu fuftan da ngay teel a jug ci bésub alxames suba teel balaa jant bay fenk wala nga jug ci bésub altine suba teel balaa jant bay fenk ak gannaaw bi jant bi sowee ci ñaari waxtu yooyu noonu nga mën a dem jëriñoo garabu foftan am secret bi ci nekk dëgg-dëgg soo bëggee lu wér su ko moyee nag soo ko sàkkoo ci waxtu naaj bu tàng soo demee doo fa fekk ren ba parce que foftan moment bi nag yi di xëy di wutti ren bi day dem ànd ak ñoom suñu ñëwee lay ren bi di dellusiwaat parce que dafa fiir bokk na ci tamit fiiraangeem mooy képp koo xam ne yaa ngi koy sàkku su fekkee ne da ngaa takk sobe soo demee doo fa fekk ren ba parce que ren bi dafa set ku set rek moo ko mën a am nga mën koo sàkku nag li nga xam ne mooy suba teel balaa jant bi fay fenk wala ngoon gannaaw bi jant bi sooyee moo xam nga bëgg ci xob bi nga bëgg wala ci ren bi wala ci li nga xam ne mooy doom bi parce que garab kat boo koy sàkku mu wóor na la fekkoo fa ren ba defe naa fekkoo fa njëriñ la kon siiru bi daw na mën ngaa am garab mais amoo siiru amoo secret soo bëggee secret bu wér ci waxtu yooyu nga koy sàkku foftan nag secret dafa dalee ci li nga xam ne mooy reen bi ba ci bant yi ak doom yi ak li nga xam ne mooy xob yi xataa keru foftan sax secret ngi ci secret yi nga xam ne moom la reen bi làmboo bokk na ci li nga xam ne mën na koo def te mën koo wane mu gaaw lool mooy day dox ci wàllu mbiru yokku kàttanu góor defar mën niw bi ak naq bi defar yi tamit danay yokk yi tamit wàllu awra loolu moom ci lu rul muy dox bokk na ci te bari na ci lool bokk na yi tamit ci li nga xam ne bant bi am na ko secret mooy ne su fekkee ne da nga dem ci foftan bi fekk bant bi mu wow ci kaw nga damm ci cat bi koo xam ne dëmm nay nu baal wala sax nitu seytaane ci guddi ak façon bu mu mën a doon wala koo xam ne boppam dafay yomb lu muy métti lu bari dina koy faral di daane bañ wër na ko ne lii nit ku aay moo koy def bu koy suudoo yàlla da koy dégager loolu soo jëlee doom yi bind su li nga ciy bind suul ko ci sa waañ su boobaa yi tamit dina jàppale waa kër ga ci dépasse ak togg ak la ca aju ak yu bari yoo xam ne nii dana koy def moom doom bi yi tamit dinay toj ay liggéey yu bari moom ñett boo ci amee ñett bi nag moom dama la ci wax njëriñ loo xam ne directement la ngeen mën koo jëfandikoo képp koo xam ne bëgg na jëriñoo secret boobu noonu nekk ci xob bi mën nga ko def soo ko defee incha allahu yàlla dina la defal tawfiix ba nga gis ko te loolu amul benn wérante léegi nag noo koy defee mooy soo jëlee xob bi nga sàkku ko ci waxtu yi ma la wax noonu wala ci bés yooyu noonu nga sàkku ci juróom-ñaari xobu foftan ya nga jël saaru tabat bind ko ci juróom-ñaari xob yi xob bu nekk rek saaru tabat 1 fois nga koy bind ba juróom-ñaari xob yi mat di nga gis di nga am juróom-ñaari tabat su ko defee nga jël ko dugal ko ci gën dëbb ko ba mu mokk nga bàyyi ko ba mu fanaan nga def ko ci ndox wut teme xent ko
xeme mooy li ñu layee cere nga xentu ko soo ko xentee ba teqalee ndox mi ak xob yi nga fob ndox mi ci boppam suba teel balaa jant bi di génn nga sangoo ko waaw nga sangoo ko soo ko sangooyee defee ko ni ma la waxee ci bépp liggéey boo xam ne nii fekk na ko ci sa yaram wala luñ la fexeel muy takk muy lu mu muntu doon ci xeetu liggéey yi ci sëf wala luñ suul wala luñ mocc sànni wala luñ ci xeeti def yooyu yëpp lu mu fekk sa yaram bi moom dina ko dégager ba mu set wécc wécc xas sa yaram bi ba mu set wécc dara luy lore wala luy salte wala luy tilim wala luy def wala cet da koy dindi ba mu set wécc moment yu ngay sangoo sax bu fekkoon sax ab saafara ci sa yaram noonu la koy dégager mooy bul ko booleeg saafara moom kenn kese noonu lay raxasee sa yaram bi ba mu set wécc su paree nga jël xob yi nga gas ko li nga xentoon nga jël ko gas ko suul léegi nag képp koo xam ne moo ngi lay fexelaat beneen yoon wala mu bëgg laa yóbbu ci liggéey ci sëriñ pour mu def la dara da ngay gis ne fu mu toog dug décision pour dem defi ko tànk yi dina am lu ci métti wala loxo ya wala bopp du ko tal dootu ko mën su ko defee nga mucc ci moom léegi nag weddi gis bokk ci képp koo xam ne yàlla mën loo na la def ko di nga gis ci kàttanu yàlla lii nag mooy li nga xam ne moom lañ leen andiloon tey di wax ne asalaamaaleykum wa rahmatulahi wa barakaatu. abonneel nga activé sa cloche de notification pour nga bañ a raté suñu yeneen vidéo yi riyaar ñi nga xam ñoom ñoo ñu topp si li nga xamante ni mooy Kane Mody TV su ngeen bëggee seetaan vidéo yi da ngeen abonné wu si Kane Mody TV ngeen bës cloche bi ngir ngeen mën a abonneel nga activé sa cloche de notification